alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun beneen yoon di jaal mboolem umma islam bi niñ ko waxee démb rek di jaal njabootu Cheikh Ibrahim bi yëpp rawatina mboolem ñi dëkkee Medina ñu wax ne képp koo xam ne rek doomu aadama nga wala ngay jullit sa xol neexul diggante démb ak tey rawatina bi nga yëgee xibaar bu métti bu tiis bi muy jëf ju ñaaw ci réew mu mel ni Sénégal muy image bu ñaaw ci réew mu mel ni Sénégal image bi benn sénégalais bëggul ko Sénégal dëkk teranga lañ ko xamee woon Sénégal réewu teranga lañ ko xamee woon buñ demee ba ay ndawam ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñu commencé di jeng di jëm ci leneen walis njub dëgg-dëgg loolu war nañ kaa seetaat Sénégal de kenn ki nga xam ne dafa jóge ko réewam ñëw fii ngir am xel mu dal ngir dund ci kanamu sëriñam ngir dund ci suufu sëriñam pour xelam mun ci dale ndax nit ku nekk rek fi sa xel dalee si sa dund foofu rek nga mun a wéyalee sa dund kii bàyyi na léppam ngir dund si suñu réew mi ñu def ko jëf ju ñaaw ji ñu ngi bàyyiloo xel beneen yoon suñ nguur yi ak suñu état yi ndax dëgg-dëgg manque sécurité mënul weesu ñaari waxtu wi yàlla ñu def ko ci ab kër musiba di fa am te wëllu mënul am ñu tëj buntu boobu beneen yoon suñu hôpital yi dëgg-dëgg suñ nguur yi war nañoo jël seen responsabilité nit ku dem ci hôpital 4 heures du matin ba 11 heures ci bëccëg mënuñ koo laal dëgg-dëgg loolu ëpp na ñu ngi wax nguur yi ne leen ñu ngi tuutal ñu ngi doyadal dëkk boo xamante ne moo ëmb mboolem dëkk yi ci àddina bi Medina tuuti na si jëmm waaye billahi àdduna bi yëpp Medina lañ daje ginnaaw Makka ak Medina bi nga xam ne fa la yonent bi tëdd Makka Kaaba ba nekk fa benn dëkk rek moo nekk ci àddina bi dëkk boo xam ne mboolem xeet yi àddina bi ñu ngi fi daje muy Medina moo tax nag ñi nga xam ne ñooy nguur yi bàyyi wuñ ko sax xel waaye Medina àddina yëpp fa lañ nekk Medina lii di ay poste police lii di ay gendarme lii di sapeur pompier lépp waroon na faa am waaye loolu yëpp dafa des ngir lan nguur yi gëdd yi nga xam ne moom lañ war a jox Medina joxuñ ko ba léegi waaye wallahi Medina bu jagul Sénégal du jag Medina su jagul Sénégal du jag lii na ci nit ñi taxaw na ci nguur yi def ay ité lii dafa ñaaw dafa ñaaw lii rafetul ci image u Sénégal lii dafa métti ba ci kanamu yàlla démb ba léegi képp koo xam ne rek taalibe Cheikh Ibrahim nga sa xol yëngatu na dëgg la deele nañ façon nit ku nekk dëgg la métti bu nekk dal na réew mi te lii nekkul yoon bu njëkk muy doog a am ci Sénégal waaye bii nag dafa métti ndax lii dafa daw yaram nit ku bàyyi réewam bàyyi xeetam bàyyi léppam ñëw ngir dugg ci barab bi nga xam ne dañuy wax ne maqaama Ibrahima man daqalahu kaana aminan loolu la alquran wax nga xam ne événement wu 89 ba ca naari Mauritanie ñëpp dañ doon dem ci biir jumaa ji di dugg ci biir jumaa ñi Medina bi ñu yéegal leen ci kaw sóoróor bi léegi foofu lañ tuddee woon maqaama Ibrahima ba yàlla waxoon yonant bi ca bés wax fatahul makka yonant bi mu ne képp ku dugg maqaama Ibrahima mucc nga Medina Baye mooy maqaama Ibrahima boobu nga xam ne képp ku fi dugg mucc na kon dëgg-dëgg Medina warul nekk barab bi nit ñi di fi dugg di fi manqué sécurité Medina mboolem xeet yi ni ma ko waxee fa lañ daje nanguuru Sénégal bàyyiwaat xel Medina buñ buggee Sénégal nekk ci jàmm feek Medina Baye nekkul ci jàmm Sénégal du nekk si jàmm Baye moo wax ne wa kawlaku muntaha dunya adduna bi yëpp ci Medina la terminé kon nguuru Sénégal yi maa ngi leen di bàyyi loo xam bàyyi leen xel Medina Baye Niass bàyyi leen xel Medina Baye Niass Medina rek ngay dem fekk fa adduna bu Baye waxee ne muntaha dunya mooy Kaolack wax na dëgg de adduna bi yëpp Kaolack lañ daje maa ngi leen di baalu àq di jaalaat beneen yoon suñ mbokk mi di ko jaal xalifa bi di ko jaal porte parole bi di ko jaal mboolem njabootu Cheikh Ibrahim bi waaye di ko jaal taalibe yi képp ku nekk ndaw nga am avenir ci àddina boo gisee lii rek sa xol dina jeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu